li ñu gën a marqué mooy toilette yi parce que xumb nañ ba nit ñi dañoo toog si buntu toilette yi et que dem toilette mënatul ñàkk parce que mënoo toog 48 heures te demoo toilette nga toog nii nit di dem toilette dafa nekk loo xam ne suñu autorité war nañ cee jóg parce que nit ki tamit. mën naa def buntu bi jàkkaaroon nit ki mu nekk da ngay toog si buntu bi jàkkaaroon nit ki muy dem toilette mais loolu noonu c'est inhumain loolu gis naa loo xam ne nii la luñ war a wax la parce que jàpp nit ki wala mu def infraction warut a mën a tax mu ñàkk dignité parce que dignité dafa am solo et que loolu ce n'est rien du tout yow nga toog groupe mbooloo yàlla mi la sàkk daf laa suturaal. yow nga yóbbu la commissariat et que ki la jàpp suba moom mën nañ koo jàpp. mu teg la ci condition yu mel noonu loolu c'est inhumain loolu lu ñu war a éviter la. lu ñu war a jógaat la tamit ñu def fa ay toilettes yu baax et que toilette bi nga dem fa parfois sax ndox manqué ñu ñëw tegal la bool nga war a añ. dara gënu koo metti toilette baa ngi ñu tegal la si buntu toilette bi nga war a añ boo paree si toilette bi ngay demaat raxasuwaat et que loolu sax sa jaamu yàlla sax ci biir violon bi dafay des. prison bu ma yeggee bu ñu ma tëjee dootuma gis biti wala dootuma am air bu baax wala dootuma gis jant loolu laa jàppoon mais bi ma yegg tak ci cour bi ma gis quelques fleurs ma ne voilà ak lu mu mënti am fleurs yi nii oxygène la boo xam peut-être ñun dinañ ko noyyi mu rassuré ma tuuti bi ñu duggee si biir. foofu nag moo xaw a am problème te dinaa si ñëw après bi ñu duggee si biir chambre yi ñu dem ma toog tëdd bu njëkk bu ñu la jox ma loxo bi gars yi xam nañ bu baax luy jox ma loxo bi bu ñu la waxee jox ma loxo bi ba nga joxe loxo bi ñu pousse la mooy paquetage boobu ñu la poussé sa tënd ba nga man biñ ma poussé man dama ne fii moom moo fanaanee tey la samay fan di yem pour man moom benn guddi bu ma fanaanee de ma war fee def nag 18 jours. parce que dañoo fi ñu waroon attee le 2 kii ñu le 14 yaakaar naa le 11 la ñu jàpp defeere ñu le 14 war ñu attee le 2 ma ne 18 jours man génn guddi gi mënu ma koo tenir am na ci koo xam ne Mohamed Sow biñ ko paquetage dafa génn taw. man nag def naa fa une semaine laa fa def 2 semaines comme li ma la wax chef de chambre bi wutal ma place ñu am fa ay privilèges ma am place ci côté am di tëdd normal mais place nag c'est-à-dire place mooy nii ngay tëddee mais paquetage mooy wet ngay tëddee boo déggee place nekkul ne da ngay place bu yaatu. parce que place ak ñàkk place yëpp moom day xat prison yi moo tax ñu war a autorités yi war a dimbale prisonniers yi bu baax di leen atte problème ba fa nekk moo dañ leen a attewul da ngay gis ku ñu jàpp tuumaal ko ki ka tuumaal fàttee na ko bu yàgg yow ñu teel a ci prison bi attewuñ la te yàlla xam na ne mën na laa attee tey nga génn tey d'ailleurs sax li koy confirmer mooy ñi fay nekk di ràbb dàll man bu may génn ki nga xam ne moo ma defaroon sama dàll prisonniers yi kooku biñ ko mujjee woo barki démb def na dafay génn parce que dafa defoon appel mu génn 10 ans lañ ko tëjoon bi appel bi génnee 3 ans lañ ko tëj te moom def na fa 5 ans mais loolu dara gënu koo metti. Quel souvenir fort gardez-vous de votre passage en prison? Souvenir yi ma fa gardé nag bokk na ci biñ ñu jàppee premier jour ñu dem violon biñ demee violon parce que jour boobu toog nañ 24 heures yoo xam ne lekkuñu ñu ngi déparé Dakar 9 heures ñu déparé siège Taxawu Sénégal dem Saint-Louis ñun d'ailleurs sax sant yàlla bu baax parce que ñun suñu oto dafa soge ci péage bi avant ñu yegg Rufisque ñun ñoo mujjee yegg suñu oto ñoo mujjee yegg Saint-Louis ci caravane bi yëpp ba ñu yeggee ñu ngi yegg ay 15 heures lekkuñu ñu continuer yegg rek caravane bi commencé ñu continuer di caravane ba ñu tourné waat ba jaar ay Kébémer ay Ngaay ñëw Thiès ba génn Thiès di ñibbisi bi ñu jàppee fekk na guddi na ay 1 heure du matin ñu jàpp ñu ba 4 heures 6 heures ñu door a départ ak ñun dem Saint-Louis maintenant bi ñu demee ñu toogaat ci commissariat bi ba midi lekkuñu fa lañ fa jënd ay biscuit ci midi lañ door a commencé lekk biscuit c'est-à-dire def na 24 heures 9 heures lañ départ ba midi lañ door a wutaat loo xam ne dugal nañ ko suñu biir yi ñu départagé ñu bi ñu yóbboo violon nag maintenant mu xat trop parce que boobu dañoo xumbal ñu départagé ñu ci 3 commissariats yëpp mooy Pikine Nord ak Central man maa ngi nekkoon Pikine maa ngi nekkoon Nord du moins ndey foofu ñu nekk fa suñu copain li ñu gën a marqué mooy toilette yi parce que xumb nañ ba nit ñi dañoo toog ci buntu toilette yi et que dem toilette mënatul ñàkk parce que mënoo toog 48 heures te demoo toilette nga toog nii nit di dem toilette dafa nekk loo xam ne suñu autorité war nañ cee jóg parce que nit ki tamit mën naa def buntu bi jàkkaaroon nit ki mu da ngay toog si buntu bi jàkkaaroon nit ki muy dem toilette mais loolu noonu c'est inhumain loolu gis naa loo xam ne nii la luñ war a wax la parce que jàpp nit ki wala mu def infraction warut a mën a tax mu ñàkk dignité parce que dignité dafa am solo et que loolu ce n'est rien du tout
yow nga toog groupe mbooloo yàlla mi la sàkk dafa laa suturaal. yow nga yóbbu la commissariat et que ki la jàpp suba moom mën nañ koo jàpp. mu teg la ci condition yu mel noonu. loolu c'est inhumain loolu lu ñu war a éviter la. lu ñu war a jógaat la tamit ñu def fa ay toilettes yu baax et que toilette bi nga dem fa parfois sax ndox manqué ñu ñëw tegal la bool nga war a añ. dara gënu koo metti toilette baa ngi ñu tegal la si bunt toilette bi nga war a añ boo paree si toilette bi ngay demaat raxasuwaat et que loolu sax sa jaamu yàlla sax ci biir violon bi dafay des. parce que jaamu yàlla dafay des parce que foofu yow façon bi ngay nekk da nga def nag parce que dañ laa sant rek nga def mais situation bi nga koy defee yow du la convaincre da lay metti de trop parce que condition bi ngay nekk dara baaxu si. aussi suñu guddi gu njëkk ne bokk na ci lu ma marqué trop. bi ñu déféré comme li nga doon wax sànq ay ñi doon jóg yooyu bi ñu demee tribunal ba procureur ne dañuy déféré ñu dugal ñu ci auto garde pénitentiaire yi bi ñu duggee rek tak am na ay garde yu bëri yu ma dendaloon ay ponkal ñu commencé jooy mais dama garder le sang-froid xam ne fu may dem dinaa fa jógee ci laa woo sama papa ne ko ñu ngi ñuy déféré nii mu ne ma waaw muñal parce que bés bu ñu mën di jàpp rek dina ñëw. te bés boobu bu ñëwee da nga ñibbisiwaat. ma garder sang-froid bi ñu demee li ci gën a reetaan lu mooy bi ñu demee ba ñun ñëpp ba yegg toog bi ñu watee kenn xàmmeewul sa morom Abdou Aziz dañ ko wat mu ñu wat moo pare toog muy laajte ndax man la c'est-à-dire moom muy laajte ndax kii yow la parce que ñun ci gars yi dañu yor monté maa ngi defoon ay lox boo xoolee sax photo bi nga xamante ne bi d'ailleurs di ci sant président Papa Djibril Fall nga xam ne décoré nañ ma fële rencontre bi ñu amoon Mbour boo xoolee sa image boobu noonu maa ngi ci def ay lox loolu mu nekk décor boo xam ne daf ma marqué trop et que sama famille ñëpp ci kontaan. waaw prix bi ñu ma jox bi ñu amee rencontre Mbour. kontaan naa si bu baax a baax. mais bi ñu demee première guddi gi bi ñu duggee tak ci prison bi fekk ñun suñu message jiitu nañu fa. ñu ne jàpp nañ nit ñu bari kat 83 personnes ay nervi lañ ay malfaiteurs lañ bu ñu ñëwee bu kenn wax ak ñoom. message boobu fekk na ñoom dëkkoor jàllale na ko ci prison bi yépp que ne ñii ñëw ay malfaiteurs lañ ay defkatu ñaawteef lañ bu kenn wax ak ñoom parce que prison dafa am benn affaire bu fa nekk mooy détenu yi bu bees buy ñëw boo dugg see rek dafa am lu ñu lay tooñee mooy da ngay dugg ñu naan reer jox leen ma tànk bi ma dibi ko jox leen ma bopp bi jox leen ma nopp yi tey maa lay reeree loolu dafa am loolu moo fa nekk tooñante boobu noonu wala ñu fecc loola wala ñu nodd loola wala ñu zikkar loola yooyu yëpp mi ngi ci biir booy door a ñëw su premier coup mais ñun bi ñu demee ñu lépp dañu fasal kanam aji ñu biñ toogee ñaari fan ñett ñu gis ñun tamit ñu ngi dund ci jàmm respecté suñu bopp toppatoo suñuy waxtu julli ñu ne ñun kat dañ nañu woon yéen lii ngeen mais ñun biñ leen gisee loolu yëpp amul dëkkoor même ñun ñu jox ñu privilège yoo xam ne ci biir prison bi kenn mësu ko fa am dama doon jógee sama chambre dem chambre ñoom Babacar seeti ko bi mu parce que ñoo njëkkoon bokk chambre mais après dafa tuxu jógee waat sama chambre boobu dem chambre 4 seeti ñoom Aziz seeti samay copains privilège yooyu noonu amu fa woon mais biñ fa demee am nañ ko donc loolu tamit mu nekk lu am solo parce que lañ ñu déggaloon ak lañ ñu gisee dara amu ci. Pape benn lii maanaam guddi gi nga njëkk a fanaan ni ci kaso c'est-à-dire nga ñu defeere la nga àgg guddi jot nga tëdd xool nga gis ni yaa ngi prison c'est-à-dire loolu psychologiquement lan la def. waa am na lu wàññeeku nag parce que ba may dem ba ma nekkee ci oto bi di dem damaa jàpp na man prison bu ma yeggee bu ñu ma tëjee dootuma gis biti wala dootuma am air bu baax wala dootuma gis jant loolu laa jàppoon mais bi ma yeggee ma yegg tak ci cour bi ma gis quelques fleurs ma ne voilà ak lu mënti am fleurs yi nii oxygène la boo xam peut-être ñun dinañ ko noyyi mu rassuré ma tuuti bi ñu duggee si biir foofu nag moo xaw a am problème te dinaa si ñëw après bi ñu duggee si biir chambre yi ñu dem ma toog tëdd bu njëkk bu ñu la jox ma loxo bi gars yi xam nañ bu baax luy jox ma loxo bi bu ñu la waxee jox ma loxo bi ba nga joxe loxo bi ñu pousse la mooy paquetage boo la poussé sa tënd ba nga man biñ ma poussé man dama ne fii moom moo fanaanee tey la samay fan di yem pour man moom benn guddi bu ma fanaanee de ma war fee def nag 18 jours parce que dañoo fi ñu waroon attee le 2 kii ñu le 14 yaakaar naa le 11 la ñu jàpp defeere ñu le 14 war ñu attee le 2 ma ne 18 jours man génn guddi gi mënu ma koo tenir am na ci koo xam ne Mohamed Sow biñ ko paquetage dafa génn taw ba mu génnee ñu ne ko duggal fii mooy sa place parce que foofu bàmmeel lañ ko tuddee ñu ne ko kaay jël sa bàmmeel parce que boo génnee amul feneen fóot dañuy tëdd lépp douche bi rek lañ dul tëdd ñu paqueté ñu ñun ñëpp mënoo tourner nii
ma ne fii moom vraiment mënu ma fay def 18 jours dama ne woon damay foofu la fa laa yem guddi googu métti na ci man trop parce que nelawuma buñ la paquet da ngay gis koo xam dañ koy buñ ko paquetee pare mu jóg wetu toog day toogee noonu toog bañ génn 9h parce que boo guddi gu njëkk dafa métti trop mënoo ko woon supporter mais bi ñu fa amee 3 jours 4 5 ma adopté commencé min affaire yi amatul problème dama ne dama koy meñcee. maanaam ba ni fay génnee paquetage doon doon wala. non man nag def naa fa une semaine laa fa def 2 semaines comme li ma la wax chef de chambre bi wutal ma place ñu am fa ay privilèges ma am place ci côté am di tëdd normal mais place nag c'est-à-dire place mooy nii ngay tëddee mais paquetage mooy wet ngay tëddee boo déggee place nekkul ne da ngay place bu yaatu parce que place ak ñàkk place yëpp moom day xat prison yi moo tax ñu war a autorités yi war a dimbale prisonniers yi bu baax di leen atte problème ba fa nekk moo dañ leen a attewul da ngay gis ku ñu jàpp tuumaal ko ki ka tuumaal fàttee na ko bu yàgg yow ñu teel a ci prison bi attewuñ la te yàlla xam na ne mën na laa attee tey nga génn tey d'ailleurs sax li koy confirmer mooy ñi fay nekk di ràbb dàll man bu may génn ki nga xam ne moo ma defaroon sama dàll prisonniers yi kooku biñ ko mujjee woo barki démb def na dafay génn parce que dafa defoon appel mu génn 10 ans lañ ko tëjoon bi appel bi génnee 3 ans lañ ko tëj te moom def na fa 5 ans mais loolu dara gënu koo metti donc nit ñi nañ leen di atte dañ leen a war a attee bu baax parce que prison bi fees na amatoo place ba pare ñuy continuer di jàpp di fa dugal ñi nga xam defuñ dara te ñu fa nekk atte wuñ leen lii moo indi surpeuplement bi. ban message ngay lancé autorité politique yi nga xam ni jàpp nga ni ñoom ñoo la jàppoon wala sax ñoom ñoo taxoon nga dund situation yu ni mel ban message nga am boo xam moom nga leen di lancé. waaw ñun d'abord li ma leen di lancé mooy liñ ma def ñu bañ ko def keneen parce que liñ ma def tooñ la liñ ma def yàq der la liñ ma def tamit sabotage la donc nañ ko bañ a def keneen yow boo jàppee nit ki mu leer na la yow kii deful dara wala deful lu aay wala loo xam ne sax jërul dem ci chef de quartier bi ba ko yóbbu nit mandat de dépôt lu gars yi di woowe MD donc kon ñu def nit MD te deful dara ñu bàyyi ko bu baax a baax leneen li mooy ci réew mi parce que réew mi gis naa fi loo xamante ne bi mënta ànd ak développement mooy xol yi dañoo tàng xol yi dañ koo romb ma ngay saxaar yow nit ki nga xam ne comme tey Matar xam naa la démb ñu doon toog di ataaya di waxtaan di bokk école di bokk terrain di bokk feneen ak feneen tey da ngay xëy ma ne ah man de je suis serviteur et ma assumé ko yow nga xëy na ci beneen parti nga bokk pourtant li ñu doon def yëpp day limité wu bëggatoo maa gis bëggatoo maa dégg da nga may saaga da nga may def nangam mais à quand et que loolu dafa am lu ko fi indi mooy avènement wu régime actuel bi nga xamante ne bi depuis 2021 dëkk bi dafa metti dafa nekk ci ay violence xol yëpp tàng loolu man politique ba ma ko dalee suivre yàgg na mais xol yu tàngee nii ci dëkk bi ak politique bi ni ma mel nii musuma kaa gis te am na lu ko fi indi parfois nga dégg ñu ne wala nit ñi dañoo ñëw ba ñu ñëwee ba léegi nit yi dañoo xam politique dañuy suivre politique moi je dis non. Pourquoi? Parce que dafa am lu ko waral réseaux sociaux yi WhatsApp 2016 la génn n'est-ce pas TikTok je pense que 2019 2020 réseaux sociaux yi noonu moo leen may cote de popularité bi nga xam ne amul woon bu njëkk bu ñu bëggee jàpp ko ne wala c'est un jeune c'est un nangam moi je dis non accès information kese la loolu la te actuellement ñëppay politique da nga yor sa téléphone toog di suivre lépp bu njëkk mënul woon nekk nit ñi nañ bàyyi loolu xel nañ bàyyi gën a waa nit dafa ñëw rek nit ñëpp yeewu wala nangam ñiy nelaw ñoo ëpp ñi yeewu actuellement ñiy nelaw ci réew mi ñoo ëpp ñi yeewu foofu waaw nañ bàyyi loolu. Pape Diakher Faye yaakaar naa waxtaan bi amoon na solo lool waaye waxtu bi dañoo xoj xam naa dañu ñëw rek ci suñu question bu mujj bu ko defee mën nga jaarewaale noonu daal di tàggatoo question mujj bi nag Pape Diakher Faye un rêve personnel ou politique que vous souhaitez absolument réaliser. waaw d'abord loolu dama ci sawar tontu ko parce que man politique d'abord bu ma ko bëggee yàgg na parce que damaa nekk lu ndaw gis sama papa di topp AFP Moustapha Niass ma gis loolu continuer ñu dem ba ci biir sama yaay nekk comme ni ñu koy waxee bàjjanu gox di dox ci ay structures yu bare mu nekk ci ma am yenn dossiers yoo xam ne sama loxo la doon jaar bu ñëwee laaj ma conseil ma wax ko bu waree dem fenn ñëw ma wax ko ma màggale ci loolu am ci affection maintenant bi nga demee ba nga xam ne nag comme man ba may nekk lu ndaw sama papa daf ma dugal école na ma damay jàngi bu ma jàngee ba ci biir ñu dem xool terrain politique bi parce que buñ
jàngi lenn la da ngay génn sa zone de confort dem beneen zone wuti fa xam-xam parce que xam-xam lenn kese la loo xam ne boo ko waxee mu jariñ boo ko jëfee mu jariñ buñ demee ba si biir xam ne kat ñun am na loo xam buñ ko waxee mën naa jariñ buñ ko jëfee mën naa jariñ léegi nag pour ñu joxe ko ci réew mi il va falloir ñu am kuñ ci àndal ñu toog jël suñu temps xool terrain politique bi yëpp déglu discours yëpp def lu nekk ba ñu xoolee ba xool ñu xam ne ñu man kenn rek moo ma ci doy ci jamono ji mooy le président Papa Djibril Fall ci dëggu ci xam-xam ci yar ci teggin ma xam ne su ma jëlee sama jikko ma copier ko ci jikkoom dafay ànd parce que li may xool ci nit ku baax yëpp gis naa ko ci moom et que foofu laa bëgg a teg sama tànk bëgguma kenn di ma dégg ci lu ñàkk fayda wala ci loo xamante ne ay waxu borne fontaine la yooyu bëgguma see nekk te moom si loolu la nekk maintenant bi ma xoolee ba xam ne kii nag li may wër ci leader moo ngi ci moom si la adhéré wu ci parti bi continuer di def samay activité topp si que mu jaral ma lu nekk nag parce que bu njëkk lenn lañ ma doon wax yow moom doo jëm fu nit yi di jëm à chaque fois mais que l'erreur commence là où on a dit le on a dit mooy erreur te que ñu bëri loolu la ñuy def gars yi nee nañ ñii ñoo fi nekk gars yi nee nañ ñii man dew ma ci ñooñu bi ma jëlee sama choix à chaque fois boo dugalee statut wala nga def say publication ñu ne doo jëm fu nit yi di jëm à un moment donné ñu bàyyi loolu luñ la doon wax yow moom léegi moom PDF yow moom léegi serveur yow moom léegi nangam nga ñu dem ba si yàgg ñu naan voilà noonu la duy courage dina baax après dinaa la soutenir dinaa la def nangam mais yooyu yëpp boo amul gëm-gëm doo fa yegg parce que boo ñëwee ñu ne la yow doo jëm fu nit yi jëm rek da ngay abdiquer et que ñun nekk ñu ci loolu parce que li ñuy def dañ ci am vision bu leer boo xam te ñun xam nañ fañ jëm te dinañ ci ànd ak tous les serviteurs ñu yegg fi ñu bëgg a yegg incha allah. Pape Diakher lan ngay tàggatoo ñi nga xam ne ñoo doon seetaan ci chaîne bi di Rewmi Média TV. waaw d'abord di sant rek di gërëm comme li ma wax samay parents nga xam ne aw ma seen fay parce que soutenir nañ ma côté bu nekk te lépp lu ma dugg rek ñu ànd ci ak man loolu dama koy sante yàlla bu baax a baax sama grand frère yëpp sax bëri na ak sama collègues yi di leen sant di leen gërëm di sant tous les serviteurs di am contentement bu baax yow tamit di la sant di la gërëm di ñaanal scène bi mu dem ba nekk télé bu mag a mag a mag ba sénégalais yëpp ñëw apprécier ko kiffé ko di ko seetaan bu baax a baax a baax jërëjëf. comme ni leen ko waxee woon Pape Diakher Faye la nekk membre les serviteurs waaye itam nekk ki nga xam ne mooy chargé des affaires citoyennes bu mouvement bii di mouvement national des jeunes serviteurs ñu seqoon ak moom waxtaan ñu amal waxtaan bu am solo waaye itam ñu souligner ay mbir yu bëree bëri rawatina ci mbir yi nga xam ne nag noonu la détenu du dundee ci kaso yi loolu yi jàpp naa ni état bu Sénégal war na ci gën a am taxawaay bu am solo ngir jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kaso yi ñi caabi féeti ginnaaw waaye ñu gën a baral li nga xam ne moo di liggéey bi dossier yi ba bu ko defee képp koo xam ne rek téye nañ la li tax ñu téye la bu dee dañ la atte wala tëj 1 mois ñu gaaw atte la nga tëdd 1 mois yooyu gaaw génn parce que longue détention bi ñu ngi koy wax bari na loolu yi moo tax kon moo war a surpeuplé bi yaakaar naa Pape Diakher daan na koy leeral waaye tamit wax ci situation yu métti yi nga xam ni dañ koy dund rawatina ñi nga xam ne dañu nekk sa en garde à vue rek ci jamono boo xam ci violon yi lañ lay dugal nga nekk ci ay situation yu doy waar lool yooyu tamit jàpp naa ni lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax mu nekkoon waxtaan bu am solo ñu si kon ko ak Pape Diakher Faye kon ni ñu ko defee saa su ne rek di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.